500 000 mo fi dugg dara duggatugul
ñoko bay ndax mu ngi ñew on bi malay wo mala pour nga kokalima ko dama kokali bi solution la bëgg solution bi mom moy lolu légui xam na dem dug ci dëkk bi xol def déclaration ni tukku ci ko gis tak radio yi wam tak bu ki wor ko init lako lolu la gis ni solution mais gis ma lén ha da nga baye di wax mbay lett non mbay du ci wax so am lay wax dama wo dama wax deng nga way man sen touri lay jaawat le rek way ñoko baye mbay ni mu sore han so bu waxe na mbay manama mbay rek suma wax di mbay han dem wax ñoko baye légui xalama dem géré ji lolu dégg yow koy doom fi baye ka ñu andono rek yow suñu pot waaw mais da ko yelo waan sama ndig togal xalama ma dem géré lolu ñewat deng nga da wax géré yow bu wax ken dara ñi joy ni sa joy yépp du joy ñu wax son nga def day wut bo ñe xata nu wut ki ma ci yaay yaal mo na limu wax deug la de mbay mi bir ah ñoko baye de wax deug bobu la fi gej de tan xamna ni ñoko baye daal man la fi gej te xam nga ñoko baye ay dossier dama menacer won jabaram ne ko sey bi mom sama bakkan bi la ci tek ñoko baye mom xawma fan la meunti dugg mais man fu mu meunti dugg dina ko wëri indi waat ko do wo ñamale nga laaj ko ba xam non man duma wo ken ndax ñoko bay dafa yambar ndax nit ki soko bëgge da nga war di ñew di wala sa doole di wala sa katan ku su lolo tax man ma bëgg tu way ñew ben yoon rek na may dem talu dara nak nek ci xew yi pecé répé téké ngalap yégal fas dawal doxal lolo rek la nekké ci réew mi gisali nak nak mako moyul ndax mom sa xana xamo doomu ga somé ngi bi la ko bëggon bolel ñu duggal ko ci classe no deug la ñaari mbeur mën nga len bolé ngom di mën leena depp romb la da yaana yaayam gisale nak da xex rek lay def la ilaha illallah ci sama waji tourna mandi modi lima waxone yépp gis nako sagam tukku su mom dem na ba nga nawtal ko kon nana feus alhamdulillah rabbi alamin tourna mandi modi sama serigne bi lepp lo mo sa wax ci kaw suuf def nga ko touré balla ya bax li ma joxone tukku su nawna jeexna légui na ma yor sama volant yor sama direction té sama auto dugal sama première nan patché rocié pécci ci raw ré ho ñu xoy borom ci es mar la bon non nan patché rocié pécci ci raw ré joxoy borom ci es wayo li warom wa gis nga la rop li jaay bëgg may gis di bekk wa wi mo kéro ci soir bi fi xam nga mo doon jox ay matériel de chambre amna ben bu mujjé wax mara jox xawma toro xawma dal bu mo bobu bu jamm amé nang ko gis ni nga xana xamo liñ nan élève bi dépassé na maître bi man gisélé bama ko dépassé day tay gisélé dépassé ko tax may dugg ci gardam diko affronter di yow fay demal te ñew rek lima la denc lañ ci biir di la xaar muy door ay door yu tang jeur day sa mu door rek waaw ay motam bëgg lañ di jaay door rek koñ bi jëpp ak yu wax doori neexul dafa wala nga bëgg ma baye doori non bo bëgge ma baye doori rek wax ma ma non sama xalaat bi muy doori lu doori neexul dafa bakay wa del baye ma lay door ko dafa door ma lool la wax wa mi ngi nonu